bariwaan na nag koo xam ne si maanaam day woote dëgg te tegewul ci dëgg, waaye ab jullit daal day muñ. Muhammad ab jullit dafay gis lu mu war a faj mu muñ ko te yàlla tax. ab jullit day jëllale, ab jullit day jéggale. yàlla na nu yàlla dëxëñ ca ñaan ya nga xamee ne si moom la mag ñu baax ña ñaan. di maam Cheikh Seydi Hadji Malick bayitam boobu la ni abu di ixfir li ummatihi, kooku de xam nga ne génnewul kenn. maam Cheikh Ahmad Bamba itamit ñëw ni irham jamir wara, ñooñu génnewuñ kenn. waa léegi nag yow mi ne ab taalibeem nga, yow mi ne njabootam nga, ba pare yéene woo kenn jàmm, yow mi ne njabootam nga, ba pare ki nga xamee ne si moom moo ko fi toogal ngay am nooy doxale ak moom. mbokk yi nanu seetaat suñu toogaay ci suñu diggante, waaye nañu seetaat suñu toogaay tamit ci suñu diggante ak ñi nga xamee ne si ñoom la yàlla jiital ci suñu kanam. nañu leen wekk, nañu leen jox cër. damay faral di wax ni kenn ci ñoom mu di Mouhamad Ba wala mu di Haaj Mortala Sall wala keneen koo xam ne si njiit la tax yàlla jiital la du ci sa jëmm yow, coobare borom bi subhanahu wa taala la. gën ñu taxut yàlla jël leen jiital leen ci sunu kanam. gën noo dooni taalibe taxul, waaye coobare borom bi la. nañ ko nangu nag te jàppale leen ca loola. ñoom ñi ñu jiite itamil nañ gën a am yërmande ci njaboot gi, nañ gën a bàyyi xel njaboot gi donte ñoom loola la ñuy dundee. du ñàkk ñu leen di tooñ, baal leen nu. du ñàkk ñu leen di wax naka nu du noonu, jéggal leen nu. te xam ne njaboot moom moo mel noonu. waaye yéen ñi nga xamee ne si sama mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy jiite itamil bu leen fakastal, dee leen déglu, dee leen bàyyi xel. ndax def loo wunnu, wax loo wunnu, teguñu ñu itamil foo xamee ne si charia santaane wu. déedéet, kenn ci ñoom du ab jaahil. li tax ñuy woote njiit mat nañ ko. li tax nu wax loolu nag waxuñu ko pour kenn, dañuy wax rek pour dolli. dañuy wax ne duñ seen géwal ñoom, déedéet, waaye seeni mbokki taalibe lañ. ñu doon suñuy kilifa, ñu nangu ko. xam nga kilifteef gi mooy lan? bu fekkente ne man dama ne taalibe maam Cheikh Seydi Hadji Malick laa, gëm Serigne Babacar Sy Abdel Aziz, ñu joxoñ ñu Xaaji Mouhamed Ba ne ko daayira Tijaan bi nekk fii yow yaa leen jiite. joxuma cër Mouhamed Ba, dégluwuma ay waxam, bàyyiwuma tere, maanaam terewuma wala digaluma loo nga xamante si lam may digal lépp tey bu sëñ Habib ñëwee moom la may digal, lam may tere kazalika. yow mi nga xamee ne si taalibe maam Cheikh Ahmad Bamba nga. Xaaji jëwrin Mortala Sall yàlla jiital ko ci kanamu njaboot gi. tey jii ne kat bu ñuy wax jëwrin dan naan jëwrin Talla Sall. kon yow mii taalibe maam Cheikh Ahmad Bamba waaye topp ci ginnaawam du la tee doon la nga doon. bés bu la digalee nag loo xam ne si nag charia nanguwu ko, lankal ba tëdd ca naaj wa. waaye ñun de diirug li ñuy nekk ak ñoom gisuñu ñu wax wala ñu jëfe loo xam ne si diine santaane woo ko. ñun lii moo nu bàyyi ci ñoom. ñu di nag ay soppe, ñu féete ak ñoom ragaluñ ci dara itamit nag, yàlla xam na ko itamit nag. la tax ñu féete ak ñoom itamit bis bu ñu gisee loo xam ne si jaar nañ ca doonul li nga xamee ne si moom lañu lislaam jaarloo, sañ nañ leen faa bàyyi dem seeti leneen, doxal ca lañ doon doxal. li nu war a ba nag mooy doonewuma taalibi fii ci Argentine. loolu wax ju yàqu la, wax ju yàqu la. kenn ku ci nekk naam dangaa juddu doon la nga doon ginnaaw bi nga doonee ab jullit, fekk sa wéyjur doon taalibe maam Cheikh Ahmad Bamba, nga doon taalibe maam Cheikh Ahmad Bamba wala nga doon taalibe Cheikh, indaale ko d'accord naam, waaye nag bi nga ko fi indaale itamit nag yaa ngi ko fi dund. tey jii nii bu fekkoonte ne da nga fee ñëw fekkuloo fi daaira Miftahul Nasri, bu fekkoonte ne da nga fee ñëw tey jii nii fekk ko fi daaira soppe Serigne Babacar Sy, waa sëñ bi donte man ngaa dund sa kër la ngay dund, waaye lu ci bëree bëri dana la manqué, ndax nitu daayira bu demul daayira dana ko manqué.
kon mbokk yi bu ngeen gisee ñu leen di xiirtal ci dem leen daayira dafa am lu ko waral. gàcce la ci man tey jii nii ñu ne kërug Serigne Touba lañ koy tuddee waaye kërug lislaam la ñoom seeni kër yàlla la. zawiya maam Cheikh Ahmed Tijani mbokki taalibe Cheikh yaa ngi koy defar ak koo mën a doon murit baak lépp sa dërëm demu ca sëñ bi xoolaatal sa bopp. gis nga bu ñuy laaj ci kaaje bi kii ñëw di la laaj naan la màggal la ñuy def wala gàmmu la ñuy def wala kër sëñ Tuubaa lañ koy yóbbu wala dañuy def journée xasida ki la koy laaj daf laa bëgg a dimbale waaye buñ la koy laaj ngay wane gannaaw ak génne ay 1000 pesos ki 2000 pesos di ko joxe lan la mën a jël. mbokk yi fii gis nga bu ñu àndee te yàlla tax lu ñu songu daan ko. buñ ne gàmm dafa war a saf sap buñ ne màggal dafa war a saf sap buñ ne journée xasida dafa war a saf sap loolu lii mooy wàllu jullit ak moroomam. mbokk yi nañu bàyyi xel ne buum gi yàlla sànni ñu war cee téye waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu. gis nga buum googu sànni wuñ ko Maodo rek sànni wuñ ko Serigne Touba rek jullit yi lañ ko sànni. gis nga bu ñu ne jullit tariixa làqu na. loolu nag ki am dégg-dégg ak ki bëgg a jariñu moom moo koy xam. sëriñ bu fi mën di ñëw ak fu mën a bokk ñépp la fi ñëwoon. màggal bu jotee murit di foog ña ñoo moom màggal waaye taalibe cheikh yi ñoo moom màggal gàmmu jullit ñépp a ko moom. ka moos nag te bëgg ak defaru ëllëg kooka mooy jël aw ñaqam def ko ca. yelloon na tey jii ñu ne màggal sénégalais yépp lañ sas nangam ne gàmm sénégalais yépp lañ sas nangam duñ ne murit bi lii lañ lay sas du ne tijaan bi jullit yi la ñuy wax. loola moo di ak defaru dëgg fii ak eggunu foofu rek defaroo guñ. sama conviction directe la nag kenn waxloowu ma ko itamit maa ko waxloo sama bopp parce que damaa bokk ci ñi war a wax. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house abonné leen.